ñoo ñëwoon tay ziar ci la tay di la wax ne ñi ñi ngi lay massa bu baax ci ñëw bi way ñu ngi lay massa bu baax ci xexoo bi nga xamantene mo xew ci pé bi tay tay sa ñëw fi ci medina bokk tay ñëw yi ngi fi daan ñëw tay sëriñ bi suñu la doon laaj tay lan ngeen yek lan ngeen wax tay ne li julit yeb yek tidiane yep yek ko bal ñeen du julit ak tidiane sax yek moy tislu ndax nit ko ne da fay am yalla da fay balancer ci mom yo xamne su ko jele bala mu koy feñalatu ci kenen ni ne ci digënt bi ñom dana nek ci fitna ki li la xasu hon ci mom ci jëriñ doom adama ak suturaal ko ak neubal ko ayibam neew na ko ci hag ko xamne nak dem na tay te yow mëno ñaka def tor te soko defé wéru da lay jaxal yonent daf ne de hak julit jall la ci diina ji lool nak soko bëgg xam da ngay séti ki jall bëgg yeey wax ngay mëna déggé wax ja la moy yeey bu oxyé fi bañ bi néxoon mëna koy dag mo xamné fi kat la fi néxoon daan yeey néxatu bo fofu lay xamé né ande ke bañ xam na ñëri momu tay nit dana ha ñak dépasse nga xamne ci jess jamono bi moy dundu suk bo ban mos lay ñak dépasse ndax mo la ko yoné do ko laaj nit ordonnance dana ko jënd tay ku sa ordonnance jore amala ko la ko jënd sa xel dana daj ku sa dépasse tak amala ko la ko sa xel dana ko daj ku fi wéru ci toj bo xamne amulo ko ci deug tank kalam dana ko daj kon na nit la hon ko xamne bis bi xamle na maqamam ci yalla waye xamle na hit maqama bay ci yonent ndax mbolo mu fi dajje rew yi fi dajje xamul kenn ko xamne masnay genn aduna bu moye bay rew yi fasante ko yu melni dajje fi kon dajje gi fi aduna bi dajje xamle na ne bay fone ci aduna bi def na fa iw motax ñuy dag de ko indil nit ko su bare ay tol fu tol ñor ñu dag andil ko bayna fofu la nekkon way cheikhou tidiane tam palifa liggey bi mu liggeyal bay ñepp sédé ko moko ñëk jox auto ak mu halalam yépp bu tukkan bu dukey jox ko bis bi xam leen na né ku doon liggeyal bay la wa wassalam ma sha Allah tay serigne bi suñu leen wax tay yeen kaddu nga ñi sédel ci serigne bi lan nga ñuy wax serigne bi cheikh amad tidiane moy dal may yalla ñaari xaj la maye yalla go xamni yalla ko jël taxañ ko ci nit ki denc ko kenn mënu ko topando boko do bëggona topando rek ngay tehi ba way mëno ci jox ci misal jakka may ak xamna may ak yalla nit ñi dafa dajé di julli juma amna may ak yalla bu aljuma joté ñu tej jakka yi mom kenn rek ci lañuy julle waye ñum ñepp nak kan xamot ci dara jaay ñuy julli xenu ci yow lool kaawa gi rek ko am cheikh amad tidiane amna qasiya ci baay go xamne mom rek moko am moy lan moy bu taxawé xey kelam bi bokoy taxaw rek jissu sakal dañ baay lool mom rek la bu len xolo ni nga daan gis baay muy len xolo mom rek sakal dañ kam ben garantie buy dox nga daan hand ak baye muy dox donte ay metar la bu doxé rek sa xel daj baye lolou may ak yalla la go xamné daf koy may ku ko neex waye du kum neex am ko ama tabé ak baye ga kum neex ku ko wuti am ko portable ñaari may la am bi mom ñepp ko ci am moy juroom ñaari haraf yi ak ñaari sette ya wala sette ya ci mu jom ni ak oké ak jéss ak dem ko portal yo am nañ ko waye nak hubbi ci kar jolé ñu xolal ci kar jolé ko ya ko tay dugg soko ci dugul do ci am ñu xolal mu soné yasin jolé wal qur'ani ko ko ya ko tay nak portal rafeté hot ko té defu lako ci mu ne ci maqama lum jégué jégué bay da fay am maqam yo xamni yow ya koy xaccé ci bay dugul ko soko defut bo fi don am jouné hatin maqam yo def la rir melas parce que dugol lolo ko wa salam
machallah sëriñ bi ñi ngi lay ñaan yalla fon bu gudd bu and ak wër ci barke cheikhou tidiane ci barke maulana assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh fiil tv ñi ngi leen di ñi ngi leen ziaré ñi ngi jakkal ki nga xamne moy suñu sëriñ di bay mondo bu cheikh du barhama sëriñ bi ñi ngi leen di ñi ngi lay ziaré bay lay gey ma ngi lay fay ak titangé ak njaqare ci buntu place bi nga ma introsé pour ma wax man ci tit parce que suñu sëriñ cheikh abdou barhama daf ñuy wax mu né deglo ka neex ku joom nga xam ku wax deug nga jëriñu kon man dal suma la nuyo jaale la khalifa bi ñaanal ko yalla dama lay ñaan nga boole ma bokku ci ñi nga xam na dañuy deglo parce que limu wax mu ne deglo ka neex ku joom nga xam ku wax deug nga jëriñu su ko defé ma bokku ci ñi deglo di len ñaanal feuy du sane tv yalla na dem ci kaw ci kanam yalla na nek international ci barke maulana cheikh ibrahim ñu ngi naw seen yitté ñu ngi len di ndokkel bu baax la junay di waxon dal la atakalam madame cheikh fi baghdad kon dal ñu ngi jéggul bu baax masallah ku deg kaddu nga xamne kaddu cheikh abdou barham la yarab cheikh abdou barham la yalla yalla gudal seen fat may